suratu yaasin waaw da ngay bind benn boo xam ne da nga koy maas lépp li ci war a am mu am ci bindaat benn suratu yaasin boo xamante ni nii doo ko maas doo ko tomb bindaat beneen suratu yaasin boo xam ne da ngay tàkkale araf yi bu dee am nga ndoxum taw nga jël ko bu dee am nga ndoxum zam-zam nga jël ko di ci sangu di ci naan sunu borom mi nga xamante ni nii moo la tegoon tawat jooju dana la ko teggil ba mu set wicc alhamdulilah moom suratu yaasin waaw alaaji Pap waaw loolu bu la dalagul mën ngaa fexe tamit di bind suratu yaasin di ko naan wala nga koy tari même boo ko mënta bind nga koy tari di ko ëf ci ndox di ko jox sa njaboot ñu ciy naan di ci diwu sunu borom mën na leen a dimbali ba di leen aar kaaraange goo xamante ni nii bu kéemaane lay doon. mais ñi nga xam ne mokkuluñu ko mën nañ leen koy bindal. mën nañ leen koy bindal ñu koy jëf ñetti suratu yaasin ñetti suratu yaasin. ñetti suratul yaasin. yaasin képp koo xamante ni nii suratu yaasin am nga aajo. ak lu mu ci mën a doon rek. aajo bi bu mu mën a doon. soo mënee jàng ñeent fukki suratu yaasin ak benn nga jàng ko soo ko mënta jàng nga wun ñu la ko jàngal nga neexal leen ñu ñaanal la ci sa aajo jooju suñu borom dana la fajal aajo boobu. ki nga xamante ni nii yàlla dafa dogal ñu liggéey ko. liggéey bu bon boo xamante ni nii xamul lu ko dal mën na koo teg feebar mën na koo teg ñàkk mën na koo teg muy énervé saa su nekk. bu fekkee sax mën naa nekk léeg-léeg mu nekk ci bureau du xam ci bureau bi dara bu génnee nekk ci jàmmam. bu nekk ci kër du am jàmm ci kër gi bu génnee kër gi am jàmm. yooyu yëpp xeeti liggéey lay mën na koo doon bu bindee suratu yaasin boole ko aaya boobu ñaa waradallahu lazina kafaru bi hayzihim lam yanaalu xayran wa kafallahu muminina xitaalan wa kaana allahu xawiyan azizan ba mu jeex mu boole ko juróom-ñaari garabi xay yoo xam ni bokkuñu juróom-ñaari garabi xay yu bokkul mu sangoo ko juróom-ñaari guddi sunu borom dana ko dimbali loola deñ